السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فهو هب ويرزق ويملك لتوهب وهب لي وسخني بني أنا عليك أجل عجلا من جلسي محمد إنها حتى أقوم أدين لها كما بكسر جواني توعى وحميني وقني هذا وراه وتجيب لسم كان على السماء والأدي وهو بها مساكن ومسكين أجيب صلى الله عليه حسن دي محمد وتابل في حياتهم دارا سبحان ربك ربنا سلام عليكم سلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كان واعي على متخدمين وهذا طبيعي روحي نبي نتسي عليه خمنا ودعونا لاجو خادمة كمو لاجو لاجو أم صلو لاجو خاني في التربية لاجو لاجو التربية المريدية لاجو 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 أمنا لول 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 لبقنا كلاجو بجي الفترة الفترة تو دانا بار لبوي وركي نتي ci waxe gaay yu bax yi ma dessal baghdad ma dessal baghdad yi fa tara mo jek jek du sax du sax ay yalla da jek jek ni day dox ba ci ag nité ga ak nité feñu ko cheikh abul arab al musi leer na ko ne wilaya ap mantala buñu sol nit bo xamantene yalla da koy summi ngir nit ki xamne nit kessé la ndax budul lolu mantaw bi bu yeye man na dem ba anar bu ko won akhlaaj yoy dara na xawna dal ko waan nit ki manki tegi nak dal leg mo fay ñu ko ba xamne mo ne ko ko na yu xor nak ci suñu tur ci lañu jégué yalla moy al faqru sama al faqri ay han faqa fa faqru day firi doy li geek manki geek yoy suñu nak ci turum yi lay jégué lañu jégué sama kamal yi xamantene xani yu jëm doon wax xam yi dëgg xane ne ci lañu jëgé loolu kon fatra ji la lañu jiblu dem ba ci ag daal dox bi nga dox ba ci ag mu ne da nga réer fu for ci di ko mandi waaye ni skise rek alxabdu wal bastu nga xane ñëw alxabdu nga jàq ba xamu ko ko jëm bastu nga bëgg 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 fi neex boobu lolu mom dana dal soufianke bi ndax nit la motax ci won bi ma xamay ta sa ubi nasal farih musawir cheikh ibn khaldun fi no yahud fi bahri rada ko ci geejjo yu bu amé fatara yoy nak amo ko ci gindi waxa nga yaxal da nga taxis wala da nga fu mu di wax waaw lolu kon lolu mo tax ñu dara lenna ana ko ko kullu man lam yasa adab zamana ala yari sheikhin ko yaqra fa yaqra nihana ko amul ab señ bu lo mot donte dañu jëmono ñu lu ñew ñew rek faaw nga dekk yon ya lenna man adima sheikhan murshida fa sheikhu sidan haythu qadara wax wana nga ne mom ko ab señ mom mu ci sheikh murshid faaw sub señ deug deug mo ci tane waaw lolu wala